Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen dimanche 30 avril 2023 encore kii di Juan Branco moom doon ab avocat boo xam ne avocat la ci kii di Ousmane Sonko jóge woon fële ca bitim réew ñëw fii ci Sénégal ngir défendre ab clientam ñu humilier ko maanaam daal di koy dàq mu daal di jàll ca àll ba loolee lañu ko def moom Juan Branco moom nag bàyyiwul benn yoon ndax jamono yu ñuy wax ak yéen révélation doyo waar jëm ci kan ki nga xam ne mooy Marème Faye Sall di soxna ci kii di président de la république monsieur Macky Sall. Juan Branco nag ma ngay xam le ne ginnaaw bi nga xamee ne def nañ ko jëf ji ñu ko def moom ma ngay wax ne combat bi ma ngay door a commencé doon na xamal Sénégalais yi ne combat bi mi ngi door a tàmbali. waaye am na lu bees tàq loo xam ne Juan Branco moom daal dina koy wax te ba pare moom daal dina koy amee muy vidéo ki nga xam ne mooy Marème Faye Sall. moom Juan Branco ma ngay xam le ne am na vidéo ci ki nga xam ne mooy Marème Faye Sall première dame te vidéo yooyu ay vidéo la yoo xam ne yu doy waar la bu ko si daan rek di nga dar sa gémmiñ maanaam nuñ ko mën a tuddee mooy ay lémotif tey jii ñu koy waxee maanaam vidéo yi nga xam ne moom la Adamo di dugal vidéo yooyu la ki nga xam ne mooy Juan Branco am ci ki nga xam ne mooy Marème Faye Sall. moom Juan Branco moo fësal yooyu kaddu ma ngay xam le ne yor na vidéo ki nga xam ne mooy jabaru président de la république du Sénégal boobu ñu koy woowee Marème Faye Sall. lan la jublu ca vidéo yi nag ndax da ko publier ndax fan lay mujjee Juan Branco mu xam le ne lu wér te wóor mooy am na ay vidéo yu leer nañ yoo xam ne mi ngi ak moom loolu la xam le kon daal mi ngoog Juan Branco ay vidéo la mujjee ci ki nga xam ne mooy première dame Sénégal boobu vidéo yooyu nag ndax dina génn wala du génn ak lu monti am daal ña ngay waajal procès bi nga xam ne war naa am le 7 war naa am le 16 ca mois de mai bii ñu jëm diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang waaye diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr kon juddi yi ñuy wax ak yéen daal foofu la toll Juan Branco moom daal dinay leer ne moom carrément am na vidéo boobu nga xam ne moom la Marème Faye Sall di def jëf ju ñaaw maanaam daal ab limotif lañ ko mën a tuddee ndax moom loolu la ko waxee maanaam ab vidéo bu doy waar boo xam ne daal bis bu ko publier daal yuuxu dina jóg suñ ko foogee wuuloon te Sénégal dana tas kon ñay lijjanti ay vidéo pour Ousmane Sonko am nañ koo xamee ne daal yor na vidéo pour ki nga xam ne mooy première dame lu doy waar la ñu nemmeeku jamono yii nii ci diwaanu Sénégal kon mi nga Juan Branco moom moo wax yooyu kaddu jaa ngeen jëf mbokk yi.